Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko laabiire sunu pas-pas sunu wax ak sunuy jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah suñu koy wuy ji yàlla nanu fekk nu doon dëgg-dëggi jullit di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk muy weeru koor wi nga xam ne sunu boroom wax na ci alquranul karim ne nun jullit yi nga xam ne koo ne doob jullit mu metti ko lool ñun lay waxal ñu ne teg mu ne farataal na ci yéen kum fekk ngay dund te wér nga woor ko bu mu leen jaaxal nag ndax am na ñum digaloon koor laata ngeen di ñëw loolu lañ ciy dégg mooy koor musta rey kenn musta gaañ kenn ndax am nañu ci jaar ba jàll bañ di ñu ko nett mu wax ne ay bis la rek yoo xam ne fii lay tàmbalee yam fii fa muy tàmbalee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko waxoon leeralal nu ko moo nañu saa bu baraxlu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent na ngeen ne mag jublu sow xool ak seeni gët ku ko ci ne kum feeñ ba nga gis ko mu leer ci yow nga mën koo wane boo ko wane kenn gisu ko mu wóor la ne moom la yow mi gàllu na ci sa kaw rawati nag nga wane ko aw nit gis ko ñeneen gis ko ñu warante ko bis boobee nag su fekkee daa niis ba kenn mënu koo gis mën naa feeñ te kenn du ko gis waaye su feeñee te kenn gisu ko it ñun gis lañ ñu wax su boobaa ngeen bàyyi ba ci suba sa barax lu mat fanweeri fan su boobaa nag weeru koor moo ci topp moo ko tax di wax mooy weer wi nga xam ne nee na ci la wàcc alxuraan mi nga xam ne lépp lu dunduk jullit bi di war a laal wala mu di ko laal mi ngi ci mu ne nag kum fekk ngay dund na nga ko woor ci lu gën a jege fii ci réew mi am na ku ñu daan wax sëñ Fallilu Mbàkke daana wax bu weeru koor ñëwee weeru koor bi da ñëw na ndigalul yàlla man ak yéen noo ci yam waaye liggéeyub sëñ bi it mi ngi fi la ko fekk ku mën a boole woor ak liggéeyul sëriñ bi na leen boole ku leen mënta boole na bàyyi liggéey bi te woor te ku amul lu mu woore na ñëw ma jox ko lu mu woore moo tax suñu boroom ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne koor yàlla daf caa dëxëñ loo xam ne ñi ko xam dañuy jëkkante ngir ngoor lépp màng ko kenn bañ leen ca ëpple bu ñëwee ba jàll am na ñoo xam ne lañ bëggoon lépp danañ ko am doonte duñ ko yëgagun léegi waaye am na ñoo xam ne lañ ca waroon a am lépp ñàkk nañ ko ndax sàggane guñ sàggane koor yàlla nu ci yàlla musal bokk na ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu koor gi masaan ñëw day ful jaamu yàlla yam daan def moom la dëkke woon waaye ci njàngale day wane ne weer bi bokkut ak bi ko jiitu te bokkut ak ba ca topp daf te daan jàng alxuraan lu bari moom mi alxuraan doon wàcc ci moom nag ak ka ko daan indi ci moom kenn du ko gën a dégg waaye saa bu weeru koor masaan ñëw nee nañ ci lu wér Jibril mi yàlla daan yónni ci moom day ñëw ñooy jamoo alxuraan jamoo
kii wax fii kii wax fee kay wax fee mu mel ne daal moom lay wéttali ko ci biir koor gi daana ci ful ay jaamu yàlla am daal bari loolu lu mu ko daan saraxe bari loolu lu mu ko daan seeti ñi wéradi wala jaale ji waaye it jagleeloon na koor gi ay jaamu yàlla yoo xam daal dawuñ seetlu mu di ko def ci lu dul bu weeru koor wi ñëwagul waaye bu weeru koor yàlla it jaamu yàlla la dëkke waaye ni mu koy defee ci weeru koor bi ngir jàngale moom day yokk waaye koor it am na yu ko tënk ñaar yoo xam ne benn mënu caa ñàkk yoo xam ne kii woor da ko ciy jublu moo tudd yéene fas ko yéene nga xam ne tàndalewul toppandoowul moo ko tey di ko def ci coobareem ak jëfe ndigalu suñu borom kenn takkalu ko ci ay pot ba tax mu ne naa woor ndax ma am jàmm déedéet moom moo koy tey moo tudd yéene ci xol munu cay ñàkk mi ngi mel ne kuy boros ak wëñ te fasut catul wëñ ka buy rocc lépp du mel ne du xam-xam jaaroon kon yéene moo ci jiitu fas ko yéenee woor ku ci am ngant nag ba dog buy tàmbalee waate da koy yeesalaat ñaareel ba mooy fexe ba lépp luñ ne la ku ko def kooram dog nga bañ koo jege fenn waxuma laa di ko laal waaye it koor daf cee bokk yenn yi sàggane te muy ay sunna yu dëgër ñett lañ mooy di xat am na ñoo xam ne dañ ñoom mënuñoo xat te bu ñu xëyee dañuy woor ña ngay def lu baax waaye am na lu rëy luñ bàyyi loo xam ne ci njàngalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk xat lu mu néew am na suñu nag bu ñuy xat tam dañuy mel ne kuy ndogu rek nañ doon ndogoo rek Yonent bi daana ko def daana ci ñaax nit ñi daana négit ba nga xam ne tuuti moo tee ñu ne jàpp jot na jàpp fii danañuy faral di wax fukki minute moo def ci jàpp al imsaaku an taami wa sharab as-sawm ak sawm siyaam ak sawm li leen wutale ak sawm mooy bañ a wax ci koor gi la bokk wax lan lu dul noona waaye as-siyaam nag mooy bañ a lekk bañ a naan bañ a def lenn loo xam ne lu daganoon la bañ wóoragul waaye ci xadd moomu daana xeememloo nit ñi lool ñu di ko def waaye it ku fonkoon su doggatee rek mu daal di dog bokk yi lu ñu am yéene fi jant bi sooyee rek fa la koor gi yam jërut jaayu njàmbaar naan moom daa ñeme koor day bàyyi ba jul timis déedéet loolu nekkatul ndigal day bàyyi ba ñuy bëgg a noddu gee déedéet loolu nekkatul ndigal li mooy saa bu jant bi sooyee bu dee yenn dëkk yi bu ci mel ne Touba bari na fu ñuy yëglee na dog jot na yeneen dëkk yi ci sa yu bari it am na ñu ci farlu lool foofu nag la koor gi yam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam ñaax na ci nit ñi bu baax a baax ci ne bu dog jotee rek nañ dog doge nag lan tàndarma moo ci gën bu mënee am bu munta am mu guux ndox waaye tere na lool ku woor muy wax ay caaxaan wala mu di ko def nettaliwu ma ko kenn waaye wax ay caaxaan ak di ko diglu la tàmbalee rek rawatina nag wax ju ñaaw muy génn ci làmmiñam wala mu dégg ñu di ko waxante nee na moom ci boppam bu fekkee ay nit dañ koo singli di ko teg yenn kàddu yi danaan waxul ñu ne ko yàlla ñoo mu ne waxuñu ma ñu ne ko yow la ñuy wax yow mii teg ko baaraam mu ne déet man kat taluma ko damaa woor loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng ku ci fonkoon socc la it socc it donte am na yu xew léegi waaye socc daal la ñu wax but bant bu wow boo xam ne du la gaañ waaye it julli yi ñu def ci jàkk yi bu guddee it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam néewutoon dee leen ko def waaye daana ko def te am na ku taxaw ci ginnaawam bés di ko roy ci ni muy def te terewu ko kooku sax daa mujj sonn lool ndax rakka yu gudd la bëreewul noonu waaye yu yàgg la yoo xam ne nelaw yow daanaka xaj na fa kon daal diglewu ko waaye terewu ko itam nag te lii dundal koor gi ci la bokk li koy wutale ak weer wa ko jiitoon ak wa ko mu jiit ci la bokk ndax daje ci jàkka yi di jàng alxuraan ju wér ju leer di ci dégg ay waraate tey ak ëllëg lu am solo la
koor ci boppam nag am na ñu mu war képp ku dem ca fa mu dëkk laaj waroom xam-xam ne danañ ko wax kii la war ak kaa waaye ab jullit daal moo ci jiitu mu kàllaf góor la wala jigéen la li fekk jigéen amut ngantul julli mu bari njariñ lool nag yoo xam ne des na ko laal mënees na ko laal ak yoo xam ne desu ko laalagun yi nga xam ne dañ koy laal bokk na ca dana tax nit tàmm muñ ak jànkonte ak daan bakkanam ndax bokk yi dugg ci néeg boo xam ne lu ñuy lekk ak lu ñuy naan nga fa ne gàññaaral moom daal mu ne fa ràpp tëju xool ko sedd bi gan ko ak xet ya nekk ci biir mu ubat te yàlla tax ko rek ku mën a nit yàlla rek moo ko mën santaane ñu def ko kon nit mën na ca tàmmee muñ ak jànkonteeg ban bakkanam ci lu mu bëgg mu xañ ko ko waaye it nit dana ca tarbiyu ci taq wala mooy topp ndigalul suñu boroom te bu ko defee kem kattanam fas yéene jëm fañ ko santaane su boobaa dana ko amal njariñ lool bu koor gi jàllee waaye njariñ yi nga xam ne daf koy am te luñ tañ mën ko laal bokk na ca nit dana ca tàmm sàmmoonteeg waxtu ndax xadd mi ma wax ay waxtoo ko tënk waaye dog mi ma wax it ay waxtoo ko tënk waaye julli mi nekk ci biir bëccëgu koor gi ak guddi gi it ay waxtu moo leen tënk kon ku fas yéene woo dana fexe ba xam waxtu yi muy war a tàmbalee xadd ak bi muy bàyyi dana xam waxtu yi muy dog su boobaa it mën na caa tàmm sàmmoonte ak waxtu loolu lu am njariñ la ci dundug jullit bi waaye nit ki it dana ca tàmmee xam ne ndekete yoo li nit ñi bari bari am na foo xam ne ñoo fay yem képp amu fa kenn ku am secret bu mu rawee ay moroomam ci koor lañ ko xamee du mag du ndaw du kilifa du kuñ kiit du ki ñuy lif ñépp a bokk yëgiin woon bu fekkee def na ko nañ ko war a def waaye nit dana ci jege ne ëllëg ku ñëw ne ko man ndékkiwuma wala añuma wala réeruma dama ko amul mu xam ne ndekete xiif mi nga am dana ko ci yëge waaye it ci yi nga xam ni ko yëgal boppam moom kenn ñii liggéey ci wàll woowu wax nañ ko nee nañ su ñi liggéey ci wérgu yaram nee nañ su koor gi ñëwee li ñuy seenub liggéey day xaw a wàññi ndax bari na luy dal nit ñi loo xam ne lekk ba suur ñoq-ñoqal fortaatu coqam yendoo ko bari na ñoo xam ne moo leen di yóbbu foofu nee nañ nag bu koor gi ñëwee moom seen liggéey day wàññi ko bu baax ndax yi liggéey ci biiru nit ki di jàllale ak a gën a mokkal ndax am na ñoo xam ne duñ yëy dañ koy wan noonu ba leen bëggee sonal te bu demee am na ku ciy liggéey beneen liggéey boo xam ne bii bu ko bëggee boole liggéeyu gëñ ak liggéeyu boppam ba day metti day yàgg te day sonn waaye gis nañ ne bu koor gi ñëwee ñoom ñi ciy liggéey nañ daal foofa day noppalu bu baax te day set wicc ña ko daan taq yépp du ko taq waaye it am na si ñoo xam ne bi koor gi ñëw buñ la jubee da ngay defee ne xiin wuy sàqi la ndax nañ toll la waaye bu koor gi ñëwee bu ñu wooree nañu war a wooree balaa koor gee jeex da ngay gis ne koor ga baax na ci ñoom lool ndax wàññiku nañ bu baax wàññiku nañ nag boo ko déggee mooy gën nañoo wér kon ay njariñam lu bare la budul woon yooyu yépp yàllaa ko digle te sëñ bu mag bi mu fi nekkee bu koor gi jub loo ko mas a wax mu ne teluñu ko ndax gan gi ñuy siin waaye bu teroo loo ko wax bu dee yitte ju nit mën a faj la dana ko faj bu dee loo xam ne yàlla lañ koy ñaan mu ñaan ko yàlla te saa bu ko ma ñaan yàlla may ko ca lam ca bëgg yàlla na yàlla defal dégg ak topp te may nu àggale ko ci jàmm ak tal te dox suñu diggante ak seytaane mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne su weeru koor ñëwee yàlla da koy tënk jatan ko ba noppi yeew ko mooy mucc seytaane dana yomb waaye it su boobaa ku mucc seytaane jaar na yoon dem aljanna yàlla nañu ci yàlla yóbbu yàlla nañu ko àggale ci jàmm ak salaam kenn bañ koo wuute te ànd ko wér ak gën a nangu yaxfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimin chaîne bi ngeen taam Hamza TV ñu koy wax seen Hamza TV seen murid yi Hamza TV Hamza TV seenu bay Hamza jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan
Hamza TV. حماني seenu Baay عن Hamza الشيطان والضر مالكي ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma